asalaamaaleykum dellusiwaat nañ tey ci seen troisième vidéo ci seen plateforme bi di Akan Mentor ci cours bi di HTML ak CSS kon tey jii nag dañuy jàll ci troisième chapitre bi muy définir ak di wax rôle yu jëm ci ñaari langage yooyu mooy HTML ak CSS. HTML langage la boo xam ni 1991 lañ ko créé woon waaye li ko tax a jóg mooy structure ak jox maanaam contenu sens maanaam ci misaal bu fekkee da nga am ay page web page yi nañ koy structuré ak la koy jox sens loolu moo tax a jóg HTML kon nga jàpp ni HTML maanaam ni nga xam ni moom lañuy wax structure maanaam taxawaayu contenu bi nekk ci sa page ak jox leen sens moom rek moo ko tax a jóg kon HTML moom mooy wax navigateur bi ne ko nangam bi paragraphe la wala nangam bi texte la kon loolu HTML bi moo koy def moom itam mooy wax objet sangam image la wala objet sangam lien la donc HTML ñu fàttali ne kon lépp lu jëm ci wàllu structure contenu wala jox sa contenu un sens donc HTML moom moo koy def kon moom mooy xam ndax lii texte la moom moo koy wax navigateur bi ne ko lii texte la wala lii titre la wala lii paragraphe la wala lii image la wala lii lien la kon yooyu yëpp HTML bi moom moo koy wax bu dee CSS nag ñu fàttali ne HTML moo anglais moom la ñuy wax hypertext markup language noonu la ñu ko waxee ci anglais waaye CSS moom nekk beneen langage boo xam ne la ko tax a jóg mooy mettre en forme du contenu en lui appliquant des styles maanaam moom dafay mettre en forme lépp lu jëm ci wàllu forme bi maanaam forme page web yi forme contenu page web bi naka lañ koy mettre en forme kon loolu HTML moo koy kii moo koy def CSS moo anglais tamit mooy tekki cascading style sheets kon CSS moom mooy tax ñu mën a wax ne texte sangam nii la war a toll maanaam taayu texte yi moom mooy tax ñu war mën a xam couleur texte yi CSS moo tax ñu mën a wax aussi alignement texte yi ndax texte bi dañ ko war a aligner à gauche à droite au centre wala dañ ko war a justifier donc lépp lu jëm ci wàllu alignement lu jëm ci wàllu taille couleur yeeg donc maanaam mise en forme yépp CSS mooy tax kon ñu mën ko def donc CSS bi nag langage la boo xam ne dañ koy utiliser dañ koy jëfandikoo ci biir HTML ngir mën a gis kon résultat final bi ñu am ñu fàttali leen ne tere nañu ngay jëfandikoo code HTML pour di mettre en forme sa ay page web donc bu liggéeyloo HTML bi mukk loo xam ne CSS moom moo ko waroon a def ci misaal nga am texte boo xam da nga ko war a mettre en gras nga jël texte bi ci biir code HTML bi nga def code bi tax mu mettre en gras alors que waroo ko def ci HTML bi waaye ci CSS bi nga ko war a def ñu ñëw ci exemple bi ci misaal am naa fi benn page HTML mu tudd exemple point HTML bu fekkee comprendre code yi nag bul am benn jafe-jafe ndax dañ lay wan nii rek waaye dinañ fexe ba lépp loo ci war a xam di nga ko xam incha allah waaye lii nga gisagum dañ lay wan rek ni exemple benn page HTML moo nekk nii waaye bu ñu xoolee page HTML bi gis nga am nañ H1 maanaam benn titre am nañ lii benn paragraphe kon ci suñu page internet page web bi am na benn titre ak benn paragraphe donc titre bi H1 la paragraphe bi P la donc ñu xool résultat bi
donc bu ñu xoolee résultat bi boo ibbee donc titre bi boo xoolee ni taille bu mag la ko def ba nokki def ko en gras loolu nag li la ko may du dara lu dul H1 bi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo fii bu dee paragraphe bi nag texte bu simple la rek te nekkul sax en gras kon loolu li ñu ko may moom mooy balise P bi di paragraphe donc lii ay titre ay paragraphe ak maanaam li nga xam ne moom la ñu wax sànq muy lu jëm ci wàllu structure page bi donc loolu rek la HTML war a def waaye suñu bëggee jëfandikoo CSS la ñuy def mooy dañuy créer benn page CSS à part par exemple ma ibbi page bu bees ma enregistré ko dama def fichier enregistré su tuddee ko exemple point CSS exemple point CSS exemple point CSS kon mi ngi nii exemple point CSS léegi nag ma dem ma ne que H1 yi maanaam lépp luy H1 donc dama ko bëgg def couleur rouge déjà waaye lii yëpp soo comprendre pour le moment amul jafe-jafe ndax après dinañ fexe ba nga comprendre lépp loo xam ne moom nga ci war a xam waaye li ñu ñor mooy couleur bi def ko en noir en rouge enregistré léegi nag suñu exemple point CSS bi il faut ñu ñëw ci HTML bi ma lié leen def liaison bi maanaam nga boole HTML bi ak CSS bi ngir CSS bi maanaam HTML ma ñu mën ko interpréter pour nga boole leen mën ngaa ñëw fii nga def xaaral ma copier signe supérieur inférieur na dama koy soxla te sama clavier bi foog ma def ko anglais pour mën ko jëfandikoo kon ci biir signe supérieur inférieur ma yokk def link rel égal entre apostrophe ma def style sheets style sheet et nga def href égal fii ngay def nag fichier CSS bi nu mu tudd exemple point CSS waaw lii moom mooy permettre ma lier sama page CSS ci biir page HTML donc ligne bi kese laa war a bind pour mën a jël page HTML page CSS bi ngir HTML bi mën koo interpréter ma enregistré donc dans les normes CSS bi la ma ca wax mooy lépp loo fekk comme mu am titre H1 rek couleur bi defal ma ko rouge donc normalement su ma ñëwee actualiser gis naa ne titre bi def na ko kon en rouge kon lii yëpp ngir rek wan leen ni leen HTML fu ngeen ko déggee rek mooy pour def structure page wala jox contenu page bi sens mais lépp lu jëm ci wàllu mise en forme lu jëm ci couleur yeeg jël sa texte def ko en gras ak yooyu lépp lu jëm ci wàllu mise en forme rek kon na nga utiliser CSS te bañ a utiliser HTML surtout ñi nga xam ne ay débutants lañ kon ñu ngi leen di conseiller ñu bañ a def loolu kon ñu joxaat leen daje beneen cours ba tey ci cours HTML